mbokk yi dal leen ak jàmm ci dibiteri gauche droite nekk fii ci diwaanu Apix Tivaouane Peulh waaw dibiteri gauche droite di numéro 1 ci wàllum dibiteri yow mi nga xamante ni da nga bëgg laqulu yàpp bu nooy nepp neex te set lool teg ci jar lool taw sil gaaw ñëw seet si waa dibiteri gauche droite dañuy def livraison à domicile bu la neexee sa kër ngay toog commandé ñu daal di la koy indi ku ñu bëgg a jot mën nga ñu woo ci 77 305 82 58 wala nga woon ci 77 760 29 44 dibiteri gauche droite adresse Tivaouane Peulh cité Apix le meilleur choix. jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ginnaaw ma leen kontaanee maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo waaye maa ngi baal ñëpp àq di baal ñëpp àq ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi yàlla fëgg seen bopp noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw suñu borom moom liberté yàlla na leen yàlla may liberté maa ngi koy ñaanal suñu way dawlu yi bépp néew jullit yàlla moom yërmande yàlla na yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom ay ca contentement toujours lay doon ak mbégte rek bi ñu waree jàkkaarloog yéen nee naa la ki nga xamante ni mooy borom jour yi borom date yi borom révélation yi muy Mor Diouf Diouf production moo ñu woo arène nationale le 10 ci diggante ki nga xamante ni mooy Pape Thiam bu Géejawaay ak ki nga xamante ni mooy Sunjata nee naa la ay retour yu doy waar moo am foofu kan mooy bokkaat ci course bi kuy dem bàyyi moroomam xale yi ci suuf mi nga xam révélation yi dañ ci joué parce que am na xale yoo xamante ni macha allah seeni combat ay combat njarndeem la rawatina ki nga xamante ni mooy dëkk Parcelles muy fils de Massata Boy Ndiaye nee naa la ñu seeti ko waxtaan ak moom waaye day dajeeg doomu paquetage bi doomu Géejawaay Alba bi muy paquetage moom tamit muy def ay preuve am ba yàlla boole leen ñoom ñaar nuñ koy waajee parce que combat boobu mën naa ni mooy dàq ci journée bi xale yi ni ñu xiifante ak ni nga xam ne ni lañ jaayee seen làmb bër maa ngi leen nuyu Fos ñu ngi lay fay di la sant di la jox sa wàcce waay ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp tamit di baalu àq ñëpp di jégalu ñëpp tamit si dérangement bi xam ni làmb la rek ñu ngi jégalu ñëpp nag di leen baalu àq di jox suñuy grand yi toog suñu seen wàcce waay bu baax a baax a baax a baax ndax amuñu ñu seen fay bu dégg bëccëg suba ngoon ñu ngi ci maar la muy toog réparé ñeneen ak ñeneen ñu ngi ci fajar lañ ma yee di ma yóbbu di ma teg lu met ngoon gi tamit waxi nopp kon aw ma seen fay mënoon nañoo toog rek ne mooy loolu booy seen làmb la mais dafa mel ni ñoom ñooy bëre combat bi parce que alxuraan ki aw ma seen fay yéen ñaanal yàlla may leen gudd fan ak wér ak defal leen li gën si ñoom loolu rek laa leen di ñaanal yàlla may ñu jàmm ak salaam ba bis ba yàlla may ñu ndam ci kaw Boy Ndiaye. ay Cheikh ginnaaw bu ñu nuyoonteeg mbokku internet bi ba pare dafa mel ni Mor Diouf ndëgg sërëxal la def de moom mi la booleeg boole. ñun dara jaaxaluñu bëre bu waa indi boo ñëwee ñu wecc la ñun mënuñoo am maar la di am Pape Thiam réparé sa comprendre ak ñeneen ak ñeneen ñi nekk si biir di am kenn ku ñuy bàyyi xel. déggoo li ma la amul kenn ku ñuy koo xam ne dama koy bàyyi xel ci làmb fii nii ba nga duggee fii nii catégorie bu nekk gis nga ko kon ñun bu ñu demee bay am lu ñuy bàyyi xel ci Boy Ndiaye kon nañuy teg suñu làmb teg ko fële wala bu ma demee ba toog wallahi azim bu nekkee gëm naa ne Boy Ndiaye mën na maa jaar fenn yàlla bu ma jógee fii ma toog barki alqurani karim ci lañ nga ko teg muy xale boobu comme ni ma la ko waxee léegi def ay preuve am nekk koo xamante ni làmb da koy bàyyi xel parce que gis nañ li nga xam ne buy ñëw arène nationale moom lay indi ci bëre bi ak ci xeex. man mosuma bëre bañ jéppi ma mosuma bëre bañ jéppi ma man nekk ma fii di wër-wëraak di taxaw di lii de damay ñëw wane fu laak fayda bëre daan dem ñibbi man loolu lañ ma xamee. ndax sama stratégie booy naxee say si. waaw yàlla stratégie la moom na taxaw dëggal boppam ñu taxaw dëggal ñu taxaw xeex. na taxaw dëggal boppam. yow bu sampee jaaga dañ ko def. bu sampee jaaga ma dóor ko ba mu daw. combat bii nii damay wane sama bopp incha allah rabi. adversaire benn tolluwul da ngaa tiit. bu ma demee bay tiit mbër ma tekki dinaa am ñii nii am ñii ñànk tang bu waa indi soosam mi ngi fi may tiit. wala mu am lu may ragal wala mu am lu may bàyyi xel. man am naa lu may bàyyi xel. moom bu taxawee ci biir nit ñi di wax mais bu toogee ci biir néegam toog moom kese ak yàlla xam na ne am na combat bu dul yàqale fenn. moom Boy Ndiaye xam na ne am na combat bu ñu yàq la fenn xam nga tiit moo tax boobu ba tey muy wër média yi di wax rek boobu ba tey yaa ngi may doog a dégg si kàttanu yàlla le 10 bu ma sumee ko dina xam ne adversaire yi fi doon jaar ak adversaire bi du benn. loolu la ma wax nee na ma feuse adversaire yi nga xamante ni ñoo fi doon jaar ak adversaire yi ñu benn parce que ñi nga xamante ni da nga leen di dóor xaw ma da ngay bëre ak ñoom ci 2 minutes bokkul ak ki nga xam ne mooy Boy Ndiaye ndax ay tànkam fees na te entraîné la loolu mën a daal. xanaa xam naa ñi nekk fii ni entraîné wu ci seen tànk feesu waaw. te xam naa ne man tamit dama doon tëdd di nelaw waaw man moom xam naa ne dama doon tëdd di nelaw mais bu arbitre sifflé bañ daje si kàttanu yàlla bu làmb ji jeexee dina ma jox cër for force
bu lamb ji jeexee dina ma jox cër far force fu ma fekk dina ma nuyoo ñaari loxo far force mu koy neex mu koy naqari yàlla na incha allah nag yàlla na yàlla ànd ak ñun comme que ñoom fugg la ñuy wax ak doole ak fu ñu ko teg ñun yàlla lañ yaakaar yàlla na yàlla ànd ak ñun nag te incha allah dinañ fa wane njàmbaar teg fulla ak fayda gi ñuy may ndam incha allah rabbi. soo ne ci combat bi laa war a wane sama bopp lan nga bàyyi xel. man chaque combat damay wane sama bopp chaque combat damay wane beneen xar kanam bu bees man lii damay neex ñu jël favori jël lépp jox la ko damay neex mais bu laamu jeexee di nga ma nawloo ñi nga àndal dinañ ma nawloo yàlla nañ si yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam nag. xale bi nga dugg la de. moom xam naa ne duggul ci xale de si paa la dugg. ay xale bi nga dugg. ci paa la dugg de. bëreem. ah ñun de moom xam naa ne moom dañ bëre mënuñoo bëre moom. xeexam. ñun de duñu xeex moom wax dëgg yàlla. Ama de respecté na ko. fi ñoom ñi mu bëreel ñëpp daal ñoo daan seen bopp. ñu bëri xeex ban daan ko Boy Ndiaye ban bëre bu extraordinaire lay wane ban bëre bu extraordinaire ban bëre. is yaa ngi dégg man 4 combats yi ma bëri yëpp ku nekk ak ni ma lay daanee ku nekk ak ni ma lay daanee. mais tey nee na da ngay constaté combat bu gaaw amu fi. pare nañ lépp ñun cons bi lañ gën a pare sax. cons bi lañ gën a pare. taxaw samp dëggal sa bopp. moom laa gën a pare yow gisa nga sa bopp moom laa gën a pare. ñu ngi pare si côté bépp. fépp fi mu fay waxee ñu ngi koy pare bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Marley nga ni fan la jeex. moo ma jaaxal de Paquetas kay fi mu jàngee moo ma jaaxal yi français yi mu fi door yëpp moom fi mu jaar war na ma faa jaarale. bu mu demee noonu ah moo ma jaaxal de boo njaar amee intellectuel la de. sama cog si biir naax gi sama fit di dem. waaye demul fële ba nga ko gisee nag la sa xel dem. mais muy bëre ku mel ni Boy Ndiaye gis nañ sortie yi nga xamante ni def na ko arène nationale heure buñ paree dañ ñaan mbër ñi nii te nee na buy ñëw dina indi mbër kaamil noo yóbbu xam. waaw loolu nag day baax si bis nga war a bëre ji war a bëre koo xamante ne dañ naan kii ndaanaan la war a bëre koo xamante ne dañ naan fu mu jàpp day bëre war a bëre koo xam ne xeexkat la parce que moom boo gisee 3 combats yi mu jógee yëpp combat bu mu ñëw day wane fulla ak fayda day xeex day bëre comprendre nga bis bi nag bis la boo xamante ne nii li ma yow faral di wax rek bis la bu ñu fonk bis la boo xamante ne nii ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax muy bisam ak bisu Pape Thiam yëpp comprendre nga ndax le 10 bi suñu le 10 la comprendre nga li ndongoloo doon wax naan le 10 dana neex kon le 10 war naa neex fii si Guédiawaye incha allah rabbi Boy Ndiaye nag bëgg nañ le 10 mu xaar si kàttanu yàlla waaw parcelle la ak Guédiawaye dër bi la xam nga parcelle nag man mënu ma faa sori ndax sama bàjjen moo bëgg sama biir xool déggan ngoom dafaa nekk moo tax mu xam nga rek mënu ma leen a wax dara waaye nag guddi Guédiawaye li ndongo naan lu mu guddi lu mu lëndëm yaay booy Pikine laay fanaana waaye Alba la ñuy fanaan si ak ndam li incha allah muy Pape Thiam muy sawaay kii Paquetas incha allah rabbi li nga xamante ni mooy retour Pape Thiam ci digg arène nationale macha allah muy bëree koo xamante ni loxoy neex na koofur baa ngi fa te bëre bi ñu ci moom. waaw Pape Thiam nag da di ndaanaan da di champion ndax daf maa tarbi si côté yëpp wallahi dañ daan bokk benn néeg bu ñuy fanaan tournoi jot ma ne ko nañ dem bindul lese ma bindu luur mu jël lese ma jël luur li may wax moom wóor nañuy seetaan wóor nañu fi nekk bu guddi gi jotee bu ñu ñëwee jënd ay fëriñ ak yi si war a jëm yëpp xam nga ñu defar ay beñe defar meew defar lépp gën a waxtaanaat si àdduna te boobu ñu ngi doon ay booyu ndaw comprendre nga moo waral tey lii nii am ndax comme ni mu ko waxee keroog rek ay nit bu ñuy ànd yàlla boole leen ku nekk ak ni muy waxee ku nekk ak ni muy jëfee waaye ku nekk ak ni muy defee waaye yàlla dogal na comme li mu wax mu xam man maay kan ma xam moom mooy kan ñu ànd nag si ngor ànduñu ndax alal ànduñu ndax dara ma ànd ak moom si jëmmam mu ànd ak man si sama jëmm ñu jàppante te yàlla rek tax su ma amee bis mu rey si boppam bu ma amee bis moom it bu amee bis ma rey sama bopp ndax ànd noonu la yaay ji daf ma mos a wax bu ma marqué ndax Pape Thiam bi muy xale la ma ko yaayam dénk teg ko si sama loxo te ñu bari xamuñu loolu mu ne ma li ma lay wax nii képp koo xamante ne taxaw na ngir yàq sa ànd ak Pape Thiam yàlla bu mu ko fekkee man mii di yaayam sax yàlla moo ko fekkee ma ne ko yàlla na yéex ndax dañuy suñu yaay te yéene ñu jàmm mu am yaay ju baax am yaay joo xamante ne nii yaayu référence la mus nañoo dem Kermesse
maanaam comme yàlla moo yor bakkan waaye bu ñu dundee ba egg ci fii tey benn anecdote la quoi ñu jógee Karmees xam nga ñëw tëdd bi ñu tëddee maire bi nañu jug leen foofu ngeen tëdd comprendre parce que dal bi dafa doon bëgg a daanu quoi mu ne jug leen fi ngeen tëdd Matar ngeen dem tëdd si beneen néeg bi góor a gay magu paate bi ne ko waa yaay baal ñu tëdd rek mu dem ñëwaat ba muy ñetti yoon mu ne jug leen ngeen dem tëdd si beneen néeg ñu jug dem tëdd si beneen néeg mais ni ñuy tëddee ak dal bi ni muy wàccee benn la kon maire boobu kenn la koo xamante ne xam nga li ñuy ñaan mooy Pape Thiam màgg ba teral ko ba lépp loo xamante ne bëgg na ko rek suñu borom defal ko ko si moom li may wax ni nag xool laa ko waxee ndax lu ñu dund la daal waaw adduna dafa amul solo paate suma rakk la suma lépp la Pape Thiam kon tey lépp lu ñu dund rek waaw ñu ni neen la yàq yi nag bari na wax yi bari na waaye li war si suma diggante ak moom xam na man xam naa loolu démb la du tey waaw li ndongo di wax rek da ngay am sa waay wax ak moom nga reemu ree bu génnee wax lu ñaaw mu ne kooku du joojuwaay mais Pape Thiam du joojuwaay moom suma waay la suma rakk la suma lépp la ñi ngi ñaan daal la dis yàlla may ñu ndam sama rakk ji tamit yàlla may ko ndam parce que liggéey na lu ko war a may waaw man booy maay seen ginnaaw mooy li ma faral di wax rek nee naa leen man ak ñoom ñoo tolloo ñoo defandoo lépp amul marle amul leneen man sama tur laay ànd ak ñoom Matar ànd yoo ma ak ñoom marle damay ànd ak ñoom te yàlla rek tax waaw. Pape Thiam bi ñu doon wax mbër mënu ko est-ce que Pape Thiam boobu mooy ñëw. wallaay mbër mënu ko ay jafe-jafe la woon rek ay tolof te jóge na si te bu la diisee incha allahu rabbi dinañ xam ne mbër mënu ko Pape Thiam benn defet la am te ndem si yàlla si moo ko daan muy Papa Yada ñoom caatu yoof ak ñoom jam zoo ak ñoom ñëpp kenn ku si nekk bi mu lay daan daf laa fekk si dynamique bu baax mu jàpp la daan la tigoo xaritu yaayam dem si yàlla si bi mu lay daan daf laa fekk si ay dynamique yu baax mu jàpp la daan la te heure bi si duggee danaan ndax Pape Thiam mën na see génn li ko may loolu nag mooy dafa mbapat moo tax booy li may faral di wax nañ mbapat mooy tax tey boo demee am adversaire ak bu mu mënti doon du la jaaxal man bi may bëre arène am naa si ay combat yoo xamante ne nii si jouru combat bi laay soo gisante sama adversaire xaw ma nu mu toll ak nu mu tollul li lay may loolu nag mooy mbapat boo mbapatee moom boo ñëwee doo lijjante adversaire bi nu mu toll ak nu mu tollul voilà àdduna nag moom xam nga booy looy gën di dem rek xam nga adversaire yi di gën a metti affaire yi di gën a tar mais terewul nga jàpp too bàyyi rek. dinañ am émission dinaa fi ñëwaat ñu waxtaanee ko parce que yaa ko adversaire ci làmb ji. yow woo say mbokk. waaw maa ngi woo ñëpp maa ngi woo tamit maa ngi borom double nationalité bi doo ko dégg borom yëmbal ak géejawaay maa ngi nii mooy maa ngi borom double nationalité bi maa ngi woo waa yëmbal bu baax a baax di woo waa géejawaay amu seen fay waa Caaroy tamit maa ngi leen di woo waa Samsam ñëpp maa ngi woo gaa yëpp ñi siy jàpp ñëpp ku ci mel ni Ron tamit aw ma fayam Ron barki alxuraani karim saa yoo sama moo xalifa saa ak am di faal saa yoo sama bët xonke ñoom laay gis billaay wallaay wa taalaay aw ma seen fay Galo Mundong Ablaye Fall wëcc booyal ba yëpp aw ma seen fay bu ma limee damay juum barki alxuraani karim réparé Marle Omar Sané ñoom ñëpp aw ma seen fay quoi billaay su ma limee rek damay juum ku ci mel tamit Assane Balla Gaye mi ngi siy jàpp bu baax a baax aw ma fayam Assane Balla Gaye Jazz Bàcc Ndoy mi ngi siy jàpp bu baax Baye As Douane Baara Gaye tamit ñu ngi lay woowaat Omar Yaa ñu ngi lay woo bu baax a baax si làmb ji instant nii làmb ji métti na mais da ngeen war a ñëw jàpp si affaire yi quoi il se comprend ngeen war a ñëw jàpp si affaire yi wàññi boo gis benn la commencé ñëw leen ngeen jàpp si il se comprend ñu ngi woo ñëpp nag bàyyiwuñu kenn ñu ngi woo ñëpp nañ tàllal loxo ñaanal ñu pëccee tamit amuñu fayam góor yombul tisi ñu ngi koy woo bu baax a baax ak kii Diop ndox mi ñu ngi koy woo tamit bu baax a baax mbër tamit maar la tamit ñu ngi lay woowaat bu baax a baax pour nga gën see ñëw gën see jàpp waa kay ñu waa Joko waa Minam waa Déggo waa Cosaan waa Goney tey njaboot gi diisoo penc maa ngi woo ñëpp billaay ku ma limu rek damay jum kaw bi nag ñoom ñoo ko doon woote pare nañ pour fépp xam nga yow lañ ko yóbbante sa loxo lañ ko teg loolu si yow la des sa comprend nga si yow la des kaw bi luñ pare rek pare nañ mbayaar yi nii pare nañ luñ pare rek pare nañ ñoom rek la ñuy déglu waaw noonu la fa demee nag. ayca mi ngi noonu nee naa leen le 10 lay xew fële ca arène nationale waaye Modou Diouf moo ñu fa woo jërë ngeen jëf.